Baye Cheikh Tidiane Touré dégguma de jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré alhamdulillah ñu dellu sant yàlla bu baax a baax a baax di gërëm yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëm Cheikhna Ahmad Tidiane Cherif ridwanallah taala alayhi jamian di njukkal daara bii di daara Maqaama Ibrahim sant yàlla di gërëm bu baax a baax waaye njëkk loolu yëpp dañuy jiital suñu nuyoo ci muqaddam yi nga xamante ni Mawlana Cheikh Islam Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu jàngal na taalibe ne taalibe dafay màggal sëriñam mu ne muaziman li ahlihi jami'an la siyama qasiduhu kon mutihan kon ñu ngi nuyu suñu kilifa yii nga xam ne tey ñoo fi taxawee jëmmi Baye Cheikh Tidiane Touré di nuyu bu baax ñu ngi leen di ndokkeel di am mbégte ak kontaante dara di sant yàlla bu baax a baax a baax nag ci jotaay bii nga xamante ni jotaayu Maqaama Ibrahima la nga xamante ni dox mbokk rek la tudd te ku ne xam na li nga xamante ne mooy dox mbokk ndax dañu yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Jibril di jóg naan ko sa mbokk sa mbokk sa mbokk ba mu yaakaar ne sax moom su dee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokkam da koy toll kon lii nga xamante ni tey mooy jotaay bi ñu xamal leen lan moo ko sabab dox mbokk waaye mu jugee ci ku kawe ci ñun di jëmm joo xamante ni mën nañoo wax ne jëmm joo xamante ni la kenn la mooy ñun ñëpp suñu wasila muy Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré dal na ko yàlla guddal sana ci barke Baye mu nekk koo xamante ni léppam rek ci taalibe la ko dox alhamdulilah ci silsila ba la rek ci jokk ko ndax bés am na maam Ibrahima Fall Chérif radiyallahu taala anhu taxawal jëmmi jii di Mawlana Cheikh Daawala Ibrahima Niass ku ne xam ne ne terrain gi dafay romb ci Kaolack mu jokk ci koo xamante ni bàyyi na ko Cheikh lii moom lan la mu ne ko saxaar gi ñii dañ jokk ci rek di jokk di leen wax ne kooku taalibe rek ku ne xam nañ ne taalibe rek lañ koy la ko ñëpp xamee kon alhamdulilah ci ñun ci liñ nekk nga xamante ni mu ngi ñu ci nampatal ñu ciy jox saa su nekk alhamdulilah loolu mooy lan mooy dox boobu rawatina nag ñu koy def chaque 40 jours maanaam dañ koy def sax chaque semaine waaye kilifa gi moom alhamdulilah tax bu tànnee rek dañuy gërëm kon jotaay bii loolu moo ko sabab te ku ne xam na ne lii njëriñ rek la te fekk ñu ngi ci lii duñ mos a jóg ci ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi nga xam ne ñooy yu Cheikh Ibrahima Niass waxoon ndax duñ mos a wute jamono te heure bu ne ci taalibe rek dañu ne doo ñu dégg mukk nag ci yi nga xamante ni moom yeneen la kon alhamdulilah lii la ñu Baye Cheikh Tidiane ñu bëggante soppante kenn ku nekk di moromam kon lii rek mooy lépp yi Baye Cheikh Tidiane kon alhamdulilah ñu ngi koy ñaanal gudd fan waaye nag tey lii Maqaama Ibrahima daf koy defal dafa yaatu muy demalante tey jëmm ji nga xamante ni mooy jëmm di tedd ji di Baye Mor Cissé nga xamante ne moo taxawee fii ci maqaama mi di Thérèse ak ay bokk taalibeem ñoom ñoo ko ay mu nekk njiit loo xam ne wallaahi tànneef la alhamdulilah bëgguñ di wax ci moom ndax moom ku ne xam na lan mooy taxawaayam ndax moom mooy président wu Maqaama Ibrahima kon tey moom lañ ñëwal ak ñun ñi nga xam ne ñun ñoo topp ci kawam di ay taalibe kon ñu ngi sant bépp Maqaama Ibrahima nga xamante ni ñëw nañ tey fii waaye nag di gërëm di sant yàlla bu baax a baax ndax tey loolu moo waral tey
ñii nga xamante ni tey ay wëlëre leen ci mbokk ci yàlla ci dëkkandoor nga xam ne ñoo bokk tool bi ñuy dox di ci dox saa su ne dëgg-dëgg ku ne xam nañ ne Baye Modou Cissé mooy waayu zikarkat yi kon lii ñun la ko yàlla jagleel te moom bu ayee zikarkat yëpp ay toog di ñëw alhamdulilah Baye Ousmane Cissé nii ak ay mbokk taalibe yi surtout sëriñ mu ngi nii Baye Jamil di jotaay di taar mooy taar jotaay bi Fall Ndiaga ñu ngi lay ziara ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay wàcc ci wàccuwaay di la gërëm di gërëm mboolem ñoo xam ne rek dagg nañ seen yitte rawatina ñi nga xamante ni tey ñooy muxaddam yi nga xam ne ñooy suñu magu taalibe di ñoom Baye Pape Birame Baye Ndiouga mboolem ñi nga xamante ni rek ñu ngi ci dëgg-dëgg ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant duñ def nag lu dul ndax jotaay bi dañ ko tënk ndax ndigal rek la ñuy doxee ndax loolu moom lañ ñu digal te loolu la ñuy demee ci jotaay yëpp danañ jël kàddu gi jox ko Baye Lamine li mu waxtaan ak ñu incha allah su ko defee ñu jàll comme ni nga xam ne noonu lañ tëralee programme bi ba bu 22h jotee rek ñu yëkkati ko incha allah naan Baye Lamine bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اخبري لنا بهذا المخبر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بسفر. jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di xaasal ci ziyaar bi sang yi fi nekk yëpp. Baye Modou Cissé ñu ngi lay ñaanal tawfiix ñaanal jàmm ñaanal xadra bi yëpp ko ñaanal sëriñ bi ñaanal ak képp ko ànd ak sëriñ bi waaw xam naa waxtaan bi moom du gudd naan ñaaxante rek li ñu dëkk a ñaaxante suñu biir mooy yàlla wax mu ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu dañu mooy ci buumu yàlla bi te bañ a tàqalikoo waykat bi mu ni loolu mooy ndamal fay gis nga alfarqu tadullu ala alxikma wal jamu tadullu ala alqudra gis nga tàqalikoo sagesse rek nit mën a amee waaye nag mbooloo loolu qudra kàttan rek nit mën a amee tant que ñu ngi nekk benn say kenn du ci ñun dara tant que yaa ngi isolé wu liggéey bi ngay liggéey bi nga isolé bi nga wéetee ak loo fa mënti am boo ñëwoon ci groupe bi di nga am plus tant que yaa ngi isolé nag da ngay di proie facile yonent bi nee na alaykum bil jamaa fa innama yaqulu zibu min al ghanami al qaasiya nee na biir bu ñëwee ci jur gi xar bi wala bàyyi ma bi beru moom lay lekk kon loolu intérêt kenn ñu gën a nekk boolu gën a nekk benn say dafa am benn xisa bu bàyyi di nettali bi muy wax ci bi muy firi nafsu amaaratu bi suu mais dafa am ñetti nag benn nag bu jaune benn nag bu weex ak benn nag bu ñuul nag bu jaune ak bu boobu jàpp ne amul am na alxuraan wax na ko boo demee bëggoon li nga gis mu ni ñetti nag yi dañoo dëkkoon nekk benn mu am seen biir benn gaynde boo xamante ne mi nga xool naka lay def ba rey nag yi mais à chaque fois bu ñëwee dafay gis nag yi nekk benn ñëw leen fàtt parce que bu leen songee ñoom ñett ñoo ko ëpp doole
mu la pexe ñëw ci nag bu jaune bi di ko ah yow de sama mbokk la maa ngi sama mbokk nga maa ngi yow ñoo xaw a nduroo tere gis na ñaar ñii tant que ñu ngi fii ñun li ñu bëgg bu ñu nekkee ñun ñaar ensemble rek mën nañoo am li nekk ci àll bi yëpp est-ce que doo fexe rek nga fexe ba wéet nag bu weete rek comme ça ñu ma xool may defal moom ma lekk ko nag jaune bi ko ah wax nga dëgg kay ndax ñii moom xam naa ni defal loolu mu def tout ba gaynde gi wéetal nag bu jaune bi nag di rey nag bu weex bi nag di gaynde gi rey nag bu weex bi ñu xëyaat suba bu ñëw ko gis nga nag bu ñëw bii bu dee bëccëg la rëbbkat yi bu ñëwee moom la ñu dëkk seet te dem xam ne ñun ñu ngi fi dañu rey baa ma def ko ma defoon kee mun ko amul problème bu wéetal nag bu ñëw bi jël nag bu ñëw bi fàq ñu xëy suba mun ko ah saa waay maa ngi nii de ah lan moo may tere ma rey la nga saa waay te ngaa sàmm kóllëre li see ko mun ko gaynde ak nag amuñu kóllëre lu nga toog ma lekk la mu ne ko man li ma may wax benn wax mu ne ko ban wax ngay wax mu ne kon man nekkate dee naa bis ba nag bu weex bi deewee bàyyi nag mu tamit gis ko ci lan mu ne ñetti nag yi lii mooy xalbu bi lii mooy àqulu bi lii mooy ruubu ñii ñett tant que ñi ngi nekk en communion tant que ñi ngi nekk benn non su amaara ñu mën ci ñoom dara tant que nag ànd ñu nekk benn bu nekk day fàtte te bu fàttee benn bi dina fàtte yeneen si des kon wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu beneen bi mooy Baay radiyallahu taala anhu dafa am sunna Baay mooy le minimum gis nga jamono jii ñi jàng ñi ngi naan ñi jàngul parce que honnêteté intellectuelle moo amatul ci borom xam-xam yi dañuy approprier wu waxu jàmbur di góor di nit ñi di xaar di yuuxu moo fi bëri loolu nag li koy indi mooy ñàkk a jàng ak ñàkk am culture mooy tax gars yi di impressionné wu ci ñoo xamante ni defuñu lu dul usurpation de fonction dañuy jël waxi yonent woo ko ci olof nga jàpp ni yoo xam ne nekk na waxi yonent la yow boo comprendre da nga ni waa ji ak a garaaw bàyyi baar le pape François bi nekk Vatican bi muy tudd jullit la loolu waxi yonent la nit ñi ngi partagé benn wax amaana sax leeral na ko mais bu ñu yemee ci extrait vidéo boobu rek mën nañu sawaay ñi ngi wax loo xamante ne lu yéeme la wala mi ngi wax loo xamante ne moom moo ko njëkk a wax man dama le pape François bi nekk Vatican il est né musulman amul tax loolu yonent bi moo ko wax mooy képp ku judd yaa ngi judd ci fitra moo da ngaa judd nekk jullit say parents nag ñoo la def yóbbu wala ñu def leen chrétien wax jooju nag amaana ki ko wax leeral na ko mais extrait bi ñuy dagg di ko envoyé ñu naan lii ëpp na lii déedéet waxul lu ëpp wax yonent rek la wax ci wolof loolu nag bu fekkee nag jàngoo amoo culture di nga dëkkal ko fu mu dëkkul wala nga wax ko loolu kon maa ngi ñaax nit ñi ñëpp kenn ku ne sunna Baay bi mooy lan mooy kenn ku ne war na mën a lire arabe war nga mën a bind arabe loolu mooy le minimum pour man loolu sama gis-gis la loolu sama gis-gis la kon nañu jàng bu ñu xeet jàng nañu gën a góorgóorlu nekk benn loolu moo nekkoon na si xay kon salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. di def Fatiha alhamdulilah salaat Fatiha hadiya ko Mawlana Cheikh Ibrahima ñaanal ko Baye Mor Cissé yàlla dañ ko dëgëral yàlla saxal ko jàmm ak wér ak fan wu gudd ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima maa ngi ñaan dëgg boobu ñu def ko. salaamaaleykum alhamdulilah rabbil alamin li ma ci jublu mooy ne dama xam bëggeelam ak dëggoom ci sëriñam muy ko xam ne lim xam dégg wuti lim bëgg dégg wuti xamul ci benn complexe te xam na lim bëgg xam na itam ni koy xamee te xam na fi ñu koy xamee daf may fàttali ñu toogee léegi rek li bàyyi doon wax ci Seydina Ali nga xam ne karamallahu wajha bàyyi ngi wax ci moom
diggante moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mu ngi koy yebal ci xare boobu nga xam ne mu ngi koy yebal mu war a dajeeg ay noonam lu Baay wax ci moom xaama yaxdu bi sirka xaari alami sayfu murdin a'daa'i qad risaali sayfu taaha fi kursi sayfi taaha qad baraaw fi dooni kaari kii itam dafa nekk ko xam ne dafa li ma fàttali rek mooy kii dafa nekk jàmbaar joo xam ne ci Baye Cheikh nekk ndawam boo xam ne amul lenn loo xam ne mu ngay geesu leneen comme ni ko Baye waxee laa tattabi bi xayri fil aalami fa kun kamaa law kaana doona aalami geesul dara te loolu rek moo mën a jëriñ taale waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ndamoo itam ndax jàmbaar bu mu jàmbaar ak nit ko yàlla jàngee sayfu taaha fi kufi sayfi taaha xam ngeen ne Baye Cheikh jaasi la Baye Mor Cissé ñëw nekk jàmbaar itam nekk jaasi kon sayfu taaha fi kufi sayfi taaha kon Baye Cissé yàlla na yàlla ko dëgëral amiin yaa rabbi yàlla na nekk jaasi Seydina Ali waaye itam yàlla na nekk jaasi Baye Cheikh Tidiane Touré nga xam ne fu noonu jógee rek daf koy wàccee waaye itam day nekk koo xam ne day koy lislaam moom lañ tuddee xal bu diin loolu yàlla yàlla saxal ko ci maqaama Ibrahima ma koy ñaanal fan bu gudd boo xam ne rek jërëm loolu rek moo ci sama kàddu bugguma sax guddal loolu rek moo ci sama kàddu ñaanal ko fan bu gudd boo xam ne rek jërëm alhamdulilah li yàlla maye ñu am jotaay bi mooy Xadara Dox Mbokk njiital Baye Mor Cissé waa Xadara unité 13 maa ngi sant yàlla ndax ñun ma xam Ibrahima ñun neex na la ci ñun kon bu ñu ayaatee Xadara Dox Mbokk mu def mu wër benn set ci Baye Mor Cissé moom comme taxawaay bu ñu leen ko waxee loolu sant yàlla di wax ne am na ko wax sànq Xadara Dox Mbokk la wax ne dox mbokk ñun li ñu taxee maanaam li tax ñu doon ay mbokk kalimatul xaq muy laa ilaaha illallah kon bu ñu dajee ñu fekk li wax loolu kon loolu sant yàlla ñu ngi bokkoo ci yoon ci Cheikh Tidiane ak ci Baye kër gi bokk tudd ma xam Ibrahima kon moo waroon jotaay bii kon mbir mi ala daw na di wax Baye Mor Cissé bu baax la wax nit la bu ñu nee mbokk la waxuñu wax mbokk dañ ne dox mbokk la ñu wax kon mbokk gi yemul ci di ko wax dañ ko war a jëfee ndax dox loolu la teg kon nañu gën a bàyyi xel diggante mbokk ak mbokk mu taalibe ak taalibe borom taalibe ndax bu fekkente ne ñun ñëpp mbokk lañ te laa ilaaha illallaah bu dëgg moo ñu taxee kon war nañ di bàyyi xel suñu jëflante damay faral di dégg góor gi mu ne bépp may wala bépp kado bu nit ki am te tegul ci njub mu ne kado empoisonné benn bés mu ne boo nekkee ci mbaax nit ñi nangam yaa waaye di yaa dof yaa nangam yow ñi ngay topp sëriñ ci nangam sangam mu ne góorgóorlu sax ci mbaax mbaax moo wëri ay mbokkam bés bu la mbokku mbaax yi gën a seet nga xam ne jëmmi doomu aadama njub kese moo ko jëloo te lii njub la mbaax la kon sant yàlla sëriñ bi sànq wax na ba leeral ci gëstu ci yokk say bagaas kenn ku nekk nafsu la bu la neexee nga ne benn nafsu la kenn ku nekk doom la kenn ku nekk ñeenti maam la am ñun ñëpp kenn ku nekk ñeenti maam la am xasaar yi ñu noonu ba mu des instant mu ma xaaral bàyyi kon nag kenn ku nekk nga am ñeenti maam yow doom bi bàyyi xel yàlla yónni Cheikh Tidiane Baye ñii kese moo fi nekk yàlla ci biir yónni Cheikh Tidiane Baye kon nañu bàyyi xel xataala yi ci jëflante ci
ci ñoom ci góorgóorlu ci sàkku mbaax jëfe mbaax te buñ di xalwante ndax léeg-léeg ñu àndoo ci mbaax ci dëkk yenn na wax dem ba ñagasal loolu am lu dox ci diggante bi waaye nag alxuraan dafa ne bu ngeen ne gëm naa rek ñu bàyyi ñu leen naatu léegi-léeg boo gas am ci yoon bi moo xam inondation la wala garabaay bu ci tuur waa koñ bi ñooy man koo dindi ko pour circulation la am loolu mooy lan mooy léeg-léeg bokku taalibe ak bokku taalibe seen diggante ñagas bokku taalibe moo tudd dindi garabaay bi wala inondation bi fa pour diggante bi tax alhamdulilah rabbil alamin sama wax du si bëri bu ma mënoon a ñàkk a wax sax damay ñàkk a wax waaye Seydina Omar présenté bu ma wax moo ma gën a neex mooy ne ci daayira bi laa bokk Baye Cheikh njëkk loolu maa ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam. ndax borom xam-xam yi dañoo wax ne ida xadaral maa batalat tayammum nee na bu ndox teewee tiim daganatu xam ngeen ne sët ak Baye Niass bu teewee ñun moom ay ndox leen ay tiim leen kon sët ak Baye Niass bu teewee Yorofaal moom bokkutu moom moo wax ne waxut doomi Baye waxut soxnaay Baye waxut muqaddam ak Baye waxut mbokk ak taalibeem ci Baye waaye dana kanaara gi nga xam ne mu ngi dox biir Medina xamul tëbb bu koy Baye di jox ci kanaara gi la koy jaarale ba day jox kanaara gi tëbbam moo tax wax Ibou Diouf googu noonu nañ ko fonk leen seen mbokki xaarif yi ñooy seen doomi Baye ñu ne ko Ibou Diouf tax mu ne jëfee sariati moo neex dafa neex de fonk sa mbokki xaarif yi léegi dama jógee ko si xadara Cheikh Ousmane Cissé ba muy présenté Baye Modou Cissé di yëgle jotaay waxtu wax dafa ma neex lool seede si moom seede yu kawe lool ak wax yu foor lool ñëpp buñ nekkoon fii rek yëf yi dafay jot Cheikh Abdoulaye Wilane moom dafa wax ne seen sëriñ Cheikh Ibrahima Fall fii la nekkoon ñu ne ko fa sa sëriñ nekkoon mu ne muqaddam ak Baye mos sa am xaar ma yàlla ak Baye waxuma laa mu koy am xaar ma yàlla ak mbokk ak taalibe lu Ibra Fall ko wax mu ne mos sa am xaar ma yàlla ak Baye waxuma laa ak mbokk ak taalibe mu tegaat ci wax ju kawe mu ne kenn ku nekk am nga xaar ma yàlla ak Baye wala nga am ka ak sa mbokk taalibe ba mu des man loolu lancé défi la ba mu ko waxee kenn weddiwul ko ndax kenn ku nekk boo amee sa mbokk taalibe xaar ma yàlla xam nga ko boo ko amee Baye xam nga ko moom nag nee na kenn ku nekk si ñun ñu àndoon ak Baye am nga xaar ma yàlla ak Baye wala nga am ko ak sa mbokk taalibe ba mu des man awuma xaar ma yàlla ak Baye awuma ko ak sama mbokk ak taalibe Cheikh Abdoulaye Wilane nee na nañ ñetti foofu mu ne kenn ku nekk cër ba nga xam daf ko ko nangul bàyyee ko cër bi nga xam ne moom la ko Baye Niass jox moom tamit cër bu ma am mu jox la ko moo tax mu wax Serigne Mbaye na ko maa ngi lay lent lu si Cheikh Ibrahima Niass buñ bokk bu ma solloo mbubu Seydi Aliou Cissé man xàmmewuma Baye ak Seydi Aliou Cissé lu tax ma koy nettali naru moo na wax waaye sëñ Ousmane Cissé mi dafa wax bu rafet wax seede su rafet ci Serigne Modou Cissé ba mu paree ba mu ñëwee ñu jox ko kàddu mu seedaat loolu dafa am ko ma woo ci mbokki taalibe yi muy Seydi Ilimane Ba ñeme naa kaa tudd dama woo Serigne Modou ba sonn jotuma ko moo Ilimane xam ne xaritam la ma ne ko Serigne Modou dama ko ba sonn jotuma ko mu ne ma dafa tawat sonn lool ma ne ko billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa du dee ma ne ko góor gi dafa ñu wax ne am na jaam yoo xam ne yàlla rus na leen nekkul ma xaama de am na jaam yoo xam ne yàlla rus na leen ma ne ko yaa ngi fàttali ko yaa roqi faalam
doom la ci Cheikh Ibrahima Fall feebar ba nit ñi foog na fay dem way jur yi ñëw toog ne yàlla am na jaam yoo xam ne rus nga leen ba luñ la ñaan nga may leen ko kii bu mu dem ma ne ko ci maqaama boobu toog naa fa di ko ñaanal yàlla yal na wér mu ne ma warta dee kun moom njëriñam ba mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ak moom waxuma bokk ak moom Baye Cheikh de waaye dañoo mbokk ak moom Cheikh Ibrahima Fall dañ koy yéene mu dund kun borom njëriñ la ñu ngi lay ñaanal yàlla yéen a nga gën a dund amiin te gën a wér amiin ñu ngi la ñu ndokkeel waa xadara bi comme niñ ko waxee ñun ci xadara bi lañ bokk Baye Cheikh daf ma woo keroog jour bu ñu ubbi zaawiya bi damay wax ne ba ma dalee ànd ak moom ba léegi loolu laa am ci lu may riccu Cheikh Rafa dafa wax ne ba mu dalee ànd ak Baye ba Ñas radiyallahu taala anhu mosta riccu benn yoon la am lu mu riccu lu mu ànd ak Baye mooy lu tax eniwul fam xalimba ba kër ba Koosi ndax dafa ànd ak Baye kebbe enul ko xalimba gi ba kër Serigne Ndar Baye na ko emal fii mu ne loolu rek la am lu mu riccu su lu mu ànd ak Baye ba ma xamee Baye Cheikh ba léegi loolu laa am ci lu may riccu dafa ma woo di ma yëgal ne ma zaawiya bi dañ koy ubbi fekk ma kaw la ma def ay pexe ba sonn mënumaa ñëw ñemuma kaa wax na ko du ma ñëw mu ne damaa toog sama xel mi ne si yow ma yëgal la yëf yi kon boo taxawee ne man ci daayira bi laa bokk man nangu naa ko te gëm naa ko te dama see bëgg a bokk nag maa ngi ñaan yàlla lu tax ma bëgg see bokk dañoo bëgg Cheikh Ibrahima Fall dara man damaa am natt si maam Cheikh Ibrahima Fall dama see am natt boo xam ne man ak yàlla rek ko xam bëgguma ko ngir dafa jur way jur wi bëgguma ko ngir loolu de dama ko bëgg ngir li Baye Niass joxeñ ne bu ma yàlla bindoon xalimbaay toppaate Ibra Fall mii laay topp sëriñ la taman na sëriñ rek ma gàppar ndi ko joxeñ ko ne ko yow léegi nag gisuma Ibra Fall naam moo ma dalal jàng man la mujj dalal jàng man a Babacar ak Nafi ñin la mujj bind la àll wa xamuñ ci moom lu bëri waaye nag teel leen ko benn yoon daal lu ñuy tuuti tuuti si ndaw teel leen ko benn yoon daal bu dee loolu day fay moom yaakaar naa danañu ko fay waaye bëgg nañ ko mbëggeel goo xam ne ku ma gis mu bëgg ku ma bëgg kon daayira maqaam Ibrahima gi lu tax ma bëgg see bokk te ma am bëgg-bëgg pour bokk ci te yenn naa si gën a bokk moo tax sëñ Ousmane sëñ Omar mii li mu wax neex na ma lool ni si daayira bi la bokk billaahi lazi laa ilaaha illa huwa bëgg naa see bokk lool ngir lu ngeen bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall yenn mbëggeel gu yokk ñu ngi jégalu ci kàddu yi sëriñ bi Niass yan na yàlla gën laa dimbale xadara bi yan na yàlla yokk ko fépp fu ngeen bëgg a yegg yan na yàlla yeggale leen fa ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci àndoo gi nga xam ne àndoon ngeen ko muy muqaddam yi ñu ngeen bëggantee mooy ne kenn ku nekk xam na ne ceeb bi mooy Baye Niass karoota ñàmbeeg batanteeg suppameeg yëpp dikkal si ceeb bi rek ceeb laayu daal noonu la ñu ko jàngale mu ne Cheikh Ibrahima Fall foofu la nekk alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim يا همة الشيخ اخبر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بزفر mbokk yi ci yàlla xarit ak soppe yi ci yàlla ñu ngi nuyu képp kenn si yéen di leen ziara di wàccee ku nekk ci wàccuwaayam góor jigéen mag ak ndaw di ci jiital sëriñ bi Cheikh Ibrahim ibnu Cheikh Ibrahim ibnu Cheikh Ibrahim ibnu Cheikh Ibrahim Fall muy Cheikh Fall jëmi nga xam ni suñu sëriñ Cheikh Ibrahim Fall jëmi suñu sëriñ la suñu mag la suñu xarit la waaye itam suñu raw yi kay la si bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu kon sëriñ bi ñu ngi leen nuyu bu baax boo waxee ba pare sax ñu am kàddu wax sa kanam di waral loolu nga xam ne ñëpp ay njabootu Ibrahima Fall la moom lañ bëgg doom
te mun nañu ñaan yàlla itam doon ba faw. ñu ngi nuyu sëriñ bi Cheikh Baye Modou Cissé di ko wàccee waayam di ko dokkee waaye di wax allahumma amin ci ñaanu sëriñ bi di ko ñaan yàlla lu wér du fan ak kàttan yàlla sàmm ko wutal si daara ak ci bàtti bépp tawat bépp gàllankoor bi am ko yàlla génnee si jëm waaye te wéral la guddal sa fan lool bépp bu na fekkee sa njëriñ yàlla dëggal sa mbooloo yokk ko si daara ci bàtti boole la ak ndaw yu dëggu waaye ndaw yu bëgg yàlla loolu mën na ko yàlla def ñii nii mbooleem muqaddam yi fekk yëpp ak mbooleem mbokku taalibe yi daanaka ni ko sëriñ bi waxee léegi guddi na. Baay radiyallaahu anhu ñi mu toogoon na ñoom am nañ ma mooy juróom muqaddam yi te xoolal fi ñu jaar ak Baay yëpp kore bi leen Baay jox li jaasa jox leen secret yu mag yi ne leen séddal leen ko seen biir même su ma deewoon ñu ubbil ma caabi aljana du ma dugg tànk teewoo leen. ba may rafet dem Nigeria bi mu demee Nigeria toog ci benn xadaratu jumaa nga xool ki xam ne ak kii yeewu sëñ bi moo ne ñu bëgg may rafet ñoo ci toog kon mën nañ ko jaare ci moom rek ku xam ne ak kii yeewu mooy toog nga ñu tegal la siis nga ne du ma ci toog parce que bàyyi dañu di jàkkaarloog man bàyyi di jàkkaarloog man nii loolu mooy xam-xam bi maa ngi koy dund ba ni may sukkuraatee maa ngi koy dund ndax bi muy génne àddina nettil nañ ne bàyyi Cheikh Ibrahima Fall ji mii Cheikh Baye Fall bi moom la ne làmmal sama yére bi mu mujjee sol mu làmm na ko juróomi franc mi fa jël ko nga dem yóbbu ko papaas ne ko sama addiya la njëkk muy dee si fekk Baye Fall génn àddina kooku xàmmee na ba xàmmee ci kaw la li déyam waaye tamit toog Nigeria waaye ñu xool ko mu xool ko yaa ngi dégg Baye Fall waxtaan ba ne caabi aljana Baye mi ngi sama loxo waaye tontu Baye Fall ay kàbb ëlbati ko aussi daal di Cissé ne ko dafa am benn waaye bu fi ñëw tudd Ibra Fall lañ koy wax léegi ñëpp mi wax tudd Ibra kii may Fall daf na ko dafa ñëw ne caabi aljana Baye mu ngi ci loxoom commencé ñaxtu loolu si daal ñoo kan la ci ñoom mu ne ko Ibra Fall daal lañ koy wax mu ne ko yow kooku rek ngay wax Ibra Fall rek fekk tuubalu la suñ ñaari kanam bu mu jàkkaarloo loo fay jàngee mooy sama magu taalibe ak sama rakku taalibe waaye sama mbokku taalibe kenn du xasee jëm ci man ak moom kenn du yàq ba tey si waxu sëriñ bi ak muqaddam bi doon wax léegi rafetal bi rafetal ak ñoom seen diggante may rafal pare firil waa ji ne li tax mu wax loolu mooy bàyyi moo leen teg ne du dugg àddina tànk ñun juróom ci ñoom matuñ ci ginnaawam mu soog a dugg kon mooy bu may rafal manqué bàyyi du dugg kon su na koy bàyyi caabi loxo àddina bàyyi mi ngi sama loxo dëgg la ndax bàyyi moo leen waxoon loolu ba pare ne leen ndax am ngeen secret mu ne leen waaw mu gëstu doomu papaas ne sami yel waalidi yaa Ahmad yaa Cheikh Abdallah bii fal taqtadu yéen samay juróomi doom papaas papa dam papa Cheikh ñi gën a mag ci doomu bàyyi bàyyi ne leen roy leen juróom ñii ñooy sama école maa leen defar pare naa ci ñoom gërëm naa leen jël mboolem lijaase yi jox leen jël mboolem secret yi jox leen ne li ngeen amut joxe ko tamit ko seen biir xoolal fi bàyyi jaar ak ñooñu si Koosi sa Seylu ga demet bañ xëy mat te bàyyi moo oote woon ñii ñu man leen ma ne ñoom waxuñ ne am nañ bàyyi de si daal di si xoolal taarixam maa defaat tamit xoolal taarixam maa defaat benn yoon laa xaw a dégg wax ju niroog am naa bàyyi mooy ba mu liggéeyalee bàyyi ba liggéey ba jeex Koosi mu ne tey laay mujj liggéeyal bàyyi te fépp fi ñuy liggéeyalee tey bàyyi su ma teewee danañ xam ne teew naa su ma teewee danañ xam ne teew na mu teg ci itam ne ñaar mu indi woon ci bàyyi réer bëgg a xam dënn bëgg a jóg bàyyi wax jóg yàllaa mu indi woon ci bàyyi am naa yàlla loolu la waxoon yàllaa mu indi woon ci bàyyi am naa yàlla ndax ñun ñu toog fii ñeme na nga wax loolu suñu tey xam nga yàllaa mu indi woon ci bàyyi bokkut ak fannaaw naa yegg ci yàlla de déedéet parce que bu nekkee ne am nga yàlla dëgg-dëgg da nga koy dund boo ko dund nag da ngay yegg ñoom fañ yeggoon mooy làqu dem ba Nigeria naan 16 bii ma toog dama fi toog parce que bàyyi ñuy jàkkaarloo moom boobu mu ngi dund maqaama Abdou Zati bi day dund foofu dundul Ibrahima Niass mii rek li ngay faral di wax ne ñun toppuñ Baye Niass mii mais bàyyi maqaama bi lañ topp su nekkee nag bàyyi maqaama bi ngay topp mënoo ñàkk teggiin mënoo ñàkk xàmmee mënoo ñàkk bëgg kurus mënoo ñàkk bëgg dundal guddi mënoo ñàkk xàmmee ràññee ñii toog ak yow ñan lañ mënut a nekk bu dee bàyyi maqaama bi ngay dund su dee dundoo ko nag da nga xeeb nit ñi da nga saaga nit ñi da nga xulub nit ñi da nga xas nit ñi ku nekk kii day kawe ci yow kii suufe ci yow te bàyyi demoon na ba toll ci maqaam boo xam ne amul ki kawe ci moom amul ki suufe ci moom la ko waajo waxoon Oustaz Barham mu ne dafa toog waaye di ko xas-xas yi métti métti waaye bàyyi ko mu dem lu tax tontu lu tax dooroo bàyyi ne xaqatu Muhammad yi bi may gis si moom
moo ma bégloo ci xas yi may xas xool kooku fi muy xoolee waaj kon bu nekkee ay ndaw yàlla may ñu am cëru dajeeg bàyyi te sufiyanke yi bëri dugg nañ xaloo ba sonn ngir gis bàyyi mënuñ koo gis ñii dugg nañ war ma xaamam ba sonn mënuñ koo am yow nga nekk xale bu tuuti giddu barki démb ak Njaay giddu jamono bàyyi ba say daale waxoon ne yàlla mënoon naa def bàyyi feeñ ba dem ñun ñi soog a feeñ wala ñun ñi feeñ ba dem bàyyi soog a feeñ yàlla may na la chance nga dajeeg bàyyi mooy dajeeg nga ak maqaama bàyyi dajeeg nga ak muqaddam bu mat muqaddam jub na li muy jàngale leer na sa yàlla ji ñu dégg nga ragaloo koo waxee fu la neex loolu te lu waaye wax ci yàlla mën nga koo dégg mën nga koo liir mën nga koo xam yaa ngi dégg kooku tawfeex bu rëy la si boo xamee léegi nag loolu doo ko war a gérer kon war a ko gérer ay xasante ay xuloo ay beddiwante ay nangam ay wàllu déedéet mooy nañ jëfee xaal bi ndax mun ñu jural maqaam kon nañ nekk fa mag ñi nekkoon ànd nekk benn seen biir nekk benn say Baay Rafaal radiyallaahu anhu suñuy jàngale ci moom la Baay waxoon rek mooy suñ ko bindoon ci xalimaay topp konoon ci Baay Rafaal lay topp loolu duwul Baay Rafaal doomu diw déedéet mais yar ak teggin ak xam-xam bi mu la moom moo tax Baay wax loolu ci moom kon nag ñun ñëpp nañ fexe góorgóorlu suñu bopp damay faral di wax ne gis nga sëriñ ñun amuñu problème mu sëriñ amuñu problème mu topp kenn déedéet ndax soxlawuñu sëriñ bi soxlawoo loolu foofu laay tegee yow taalibe bi ñëw sëriñ bi soxlawoo sëriñ bi ñun soxlawuñu Baay soxlawuñu Seexu Tijaan soxlawuñu yónnantu bi parce que bi nga ñëwee sëriñ bi loo ko wax na ko yàlla laa bëgg boo demee si ahlu tasawuf dañ lay wax na la ñaar rek mën a duggee ci bunt bi imma nga nekk ci burhaan wala nga nekk ci shuhud wala ayaan te ñun bañ ñëw ci Baay ayaan lañ soxla mooy jàkkaarloo jëmm yàlla gi siidu ak moom kon bi nga ñëwee ci Baay loo sàkku ci moom yàlla nga sàkku ci moom sàkkuwoo Baay sàkkuwoo Seexu Tijaan sàkkuwoo yonent bi Seexu Tijaan bi nga ñëwee toog di ko laaj tariqa bi sàkkuwoo ko moom Cheikh mais dangaa bëgg a jokk ci buum ak yàlla ñu ne tariqa bi mooy tariqa bi mu jee garanti nga jàpp ko kon amul problème mu sëriñ waaye problème mu li sëriñ bi làmboo lañ am moom lañ soxla ci moom léegi nag bu la yàlla mayee nga am sëriñ boobu nag ñi dégg naan sëriñ jox sëriñ addiya nangam dafa bokk ci affaire yi ay xale ngeen a war a liggéey yaa ngi dégg sa yaay fi sa papa yi maa ngi dégg benn waaye barki jëm rek ngir yàq ndaw ñi li ko sëriñ bi waxee léegi nañ jàng bala ñoo yàqal wax bu am solo la wax yaa ngi dégg ay sa papa yi fi sa yaay yi fi Alxuraan moo ñu jàngal dégg nga wa bil waalidayni ihsaanan ñun jàng nañ ko xam nañ ko ràññee nañ ko xam nañ xàq yi dox suñu diggante waajur xam nañ xàq na ñun dañoo war a liggéey ñàkk dugal suñu poos mais sëriñ Alxuraan bañ koy sàkk da la wax da nga taxu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabilihi damal topp sharia bi nga liir ko jaahidu xidma si la bokk joxe addiya si la bokk naqal sëriñ bi si la bokk su nekkee ne gëm nga ne ay meeg yàlla mu ngi taw si paye moom sëriñ boobu kon lépp li yàlla di mayee bàyyi daf ne sëriñ bi feeñu waaye la ci jëmm yàlla ji kon yàlla rek nga koy xoolee te gëm nag lépp loo ko defal rek yàlla tax nga def ko moo tax taalibe bu defal sa sëriñ bëgg mu tagg la xasle pett nga sëriñ du neexal taalibe waaye taalibe dina neexal sëriñ ngir jot ay may ci moom kon nañ góorgóorlu xam liñ am ràññee ko sëriñ bi ne nañ jàng waaye nañ ràññee liñ jàng nañ xam maqaama yi li ñuy jëriñ nañ yeewu liñ am ñun yàlla dafa ñuy degee ku dul sëriñ bàyyi lañ degee te naxuñu dëgg lañu jox kon keneen ku nekk ci beneen keppaar di wax lu la neex loolu sa affaire la mais ñun ki ñu degeel naxuñu dëgg lañu jox xàqu lañu jox boo jaaree ci yoon xam ne dëgg la jox kon buñ caaxaan buñ font nañ fonk xadara ci jumaa yi lu mu xat nañ ñëw teew si xadara yi waaye lu mu xat nañ dem daara lu mu xat nañ def benn juróomi téeméer salaat fatiha au moins si guddi parce que loolu mooy saxal suñu mbëggeel di pays sëriñ mais bu nekkee yow yaa ngi ci àddina yaa ngi ci politique bi yaa ngi ci nangam moo la gënal sëriñ bi moo la gënal soxna sëriñ bi moo la gënal lu nekk sëriñ bi nga bëgg ëllëg yegg fa sufiyanke yeggoon du dëgg doo fa yegg bi lay am diine parce que la dafay yeggale jaaroo fa Baay Rafaal ba mu jógee koo kebbe sëriñ Baye ni su ma fenee rek na ma wax ne waxoo dëgg correct bi ko bàyyi naan damaa gënt Seexu Tijaan yu sallallahu alayhi wa sallam yi ne ma naa déclaré posé si taarix bi ma dégg man dañ ne ajjuma la ko bàyyi wax mu jógee kebbe war a faa delluwaat julli ajjuma war a dellu direct course la dem toog ne ko enseigné boo mu ne ñoom ñoo war a ñëw ñoom ñoo war a ñëw te delluwaatu kebbe mu ngi si négalu bàyyi woowu toog c'est daal sa ba xoro ba ko ñëbootam di jël si mokkam yi kaay ñibbi bàyyi na ko boo ñàkk fay rek demal tey xoole kër Xasan kan mooy fay seen kilifa Seydi Ali mooy seen kilifa Baay Rafaal faalañ gi yëpp faalañ faññal lépp kan mooy seen kilifa Baay Rafaal Seydi Ousmane Ndiaye ba muy jógee Ndiayeen kàddu di ñëw ci Baay lu mu doonoon dara tey anamu kenn la ñuy ziyaare Ndiayeen kàddu kenn la fa mooy moom yaa ngi dégg Cheikh Omar Touré Gàmbi anamu tey kan la ñuy dem di ziyaare Gàmbi Cheikh Omar Touré ñooñu xoolal fi ñu jaar nag ak Baay
ñun suñ fa jaaroo teg suñu muqaddam yi duñ am loolu kon nañ góorgóorlu nañ dëggu nañ bëgg sëriñ bi neen te mosuñ nekk ci mosuñu jóg ci taalibe te mosuñ jóg ci taalibe ndax yoon ak taalibe du jeex kon yàlla nañu yàlla jubal yàlla nañu yàlla may mbëggeel yàlla nañu yàlla may dëgg yaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yoon ba Maay Rafal jaaroon ak taw fe ba mu am na loolu ne am na bàyyi yàlla nañ fa jaar ba am bàyyi barke alquran yàlla buñ ci yoon bàyyi suñ lépp yàlla na yàlla yàlla may yàlla ci barke bàyyi sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla na yàlla guddal sa fan may la wér bi dafa ne kàttan li nga def yomb jomoon a xat na waaye bu taal bi woote nga fekki leen toog ak ñoom saafuwante ak ñoom buñ xamee ne rëyut ñu xam ne ñu rëy na ndax maqaam bu rëy na toog ak doom ak kuñ gërëm loolu rëy la te kuñ gërëm lépp kuñ gërëm bàyyam la kuñ gërëm maamam la kon yal na yàlla ngërmaan loolu yàlla na sax ci barke Baye sëriñ bi ñu lay ñaanal xadara bi yàlla na sax yàlla nekk yàllaay kese yàlla na fi mbootu tariqa bi sax mbootu faydu bi sax fi mbootu dina islam sax fi yàlla bu la ñu mel ni Seydina Omar ñu mel ni Aboubacar Sadiq ñu mel ni Seydina Ali Maay Rafal bu la ay jigéen ñi dëggu itam yàlla boo yàqu yàlla boo yàqule képp ku lay xaar yàlla bu mu xaddi yàlla na gis say teraanga ba nga sédd ko ci barke yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp luy bàyyi Cheikh di joxe yàlla bu la ci kenn ëppale ci maqaam ak ci xaal ak ci dëggu ci mbëggeel ci xam-xam ci aj ci fawzu si lépp yàlla bu la ci kenn ëppale ci barke Baye yàlla nañ ko liggéeyal waaye yàlla na gis liggéey bi yàlla na ko gërëm ci barke yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla boo tàqali ko Baye mukk si benn génneeku waxtu boo ko soxlaa yàlla na teew ci xaal ak ci maqaama ci barke Baye yal na yàlla jubal sa mbooloo yal na yàlla may texe sa mbooloo yal na yàlla tànnal la ñi yàlla gërëm teg ko sa loxo nga am na ñoom ngeen nekk mbooloo buñ gërëm ci barke yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla guddal fan bi wéral ko ba ku la gis da yoon sallallahu alayhi wa sallam waxoon fàttali ko yàlla ci yow ku la dégg fàttali ko yàlla ci yow moo tax yàlla sax di ànd na yow daa iman ci barke yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu guddi noonu bëccëg góor ak jigéen yàlla buñ mun ci yow dara buñ mun sa maqaama dara buñ mun sa xaal dara buñ mun sa jëmmu dara sa jëmmu zahir jëmmu baatin yëpp yal na ko yàlla aar til la ko boppam